Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكيف بدأ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ci turu borom ëtt bi di Serigne Saliou Mbacké suñu maam Serigne Afia Mbacké yow xalifaam di leen di nuyu ci turam di leen ndokkeel ci turam di leen sant ci turam ci bis bu màgg bu tedd bu ñuy defal kilifa bu tedd bu baax boo xam ne kenn ku ne ci ñun mat na ko seede daanaka Serigne Aïdara bi doon wax sànq kàddoom yëpp xaw naa mën a wóor kàddu yi boolem ko si yàgg yëpp li mu wax ci Serigne Cheikh daanaka mooy waxtaan wu am solo bu yaatu bu rafet bi nga xam ne suñu mbokk Serigne Mbacké Abdou Rahman doon na ko def te muy waxtaan bu gàtt te fees dell ak njariñ te waxtaan wa génnul tegtale li nga xam ne mooy xeeti jikko yu rafet yi nga xam ne foo saloo insha allahu rabbi da nga raw tey ak ëllëg moytu itam safaani jikko yooyu yëpp nag am na ci benn jikko boo xam ne ñun ñëpp boo xam Serigne Cheikh xam nga ko ci moom te jikko boobee dafay mel ne comme xas nekk ci yow dañuy jàpp ne jikko yu baax yëpp dajale ci yow te mooy woyof Serigne Cheikh ku ko xam nga ne moom gën ko woyof yomb woyof nag day cër bu réy suñu borom kon kooku suñ ko day defal bis bu réy nii nga xam ne suñu waajur si Abdul Baax yi mooy ki ko jiite ñu di ko def ci ndigalam mbokk yëpp ànd ci nga xam ne Serigne Cheikh Serigne Xaasim moo fi nekk jiite ko waaye terewul nag ñi nga xam ne féeti nañ ko ñëpp ci wàllu rakk ànd nañoo moom ci bés bi ba xool jotaay bi nga gis loolu da ko nekk ci ñoom jël la yëf yi jéel ko boppam parce que yónne di ko doxal nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñëpp daal Serigne Xaasim mën naa noppalu ci waxin te noppalu na sax ndax niñ gisee jotaay bi nga xam nañ ne moom du ci dara lu dul toog nekk seen kilifa rek loolu nag te mooy procès yi taxawul suñ borom jaamam yi ndax ku ne xam na ne Seydou Ba am na lan moo mu ne ma am naa samay procès ndax xam nga ko moom déedéet mu ne ma samay procès daal man foofu compte banque samay procès mooy lan mooy xool jàmm yàlla yi ku yàlla dogal nga am coono su ma ko mënee ma teg tàggali coono boobee bu dee du xaalis di faj su ma ko mënee dinaa ko def ku wopp ma faj ku yàlla dogal ci moom ab dogal ba agsee ma ci ma def lii daal mooy samay procès loolu nag procès yooyu nag defe naa moo war a nekk procès jullit yëpp kon ginnaaw ñu ngi toog fii ci péncum ku tedd ko amul morom muy Maam Xaas di borom baatin boo xam ne ñëpp defe naa ne képp moom rek dund la loolu ci moom wala boog man moom dund naa ci lu bëri bëri parce que moom ak mbaaxam ak booyatoon tam bu mas a toog ak moom rek yëg nga loolu ci moom ci bëgg doomu aadama ci mën a jariñ ñëpp ci zahir ak ci baatin kenn mësu ko gis mu toog ci kaw ci suuf rek lay toog ku toog ci jotaayam bu jóge fii itam bu fekkee borom xel nga danga ci am leçon boo xam ne dana la mën a jariñ ci àdduna ak àllaaxira kon daal xam naa ne wàcce kàddu yi ci gën a soññaat daayiratu Jazbul Xuluub dégg na liñ wax ñu wax ne kër gi ñoom kër kilifa gu nekk taalibe yi ñoo war a yore taaru kër ga ñoo ko war a saytu ci biir ak ci biti yéene gi ci
kon xam ngeen yàlla xam loolu leen di leen war ba noppi ngeen di ci góorgóorlu duñ def lu ñaan leen suñu borom mu gën leen ci dimbale ndax bu ñuy wax Sëriñ Xaasim képp njabootam dañuy wax njaboot nitu yàlla nag mooy ñu njaboote woo ci moom ci deret waaye ak njaboote woom ci pas-pas kon na ngeen xam ne Sëriñ Xaasim kenn ëppalewu leen ci lu ngeen ci doon def ngeen yokk ko te xeeb ko yàlla may ñu fekkwaat ko at yu bari lool ci barke Cheikhul Khadim. Touba Afia Vision, la scène di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo